ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek di leen toppal lépp luy làmb luy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne comme ni ñu koy defee rek événement dañ koy topp avant pendant et après ku ne xam ne nag ngoonu le 16 février ngoon la bu nga xamante ne bi Sénégal ñu ngi koy xaar di ko waxtaane ndax diggante Ama Baldé ak Franc waaye diggante Nandi Fall ak ki nga xamante ne bi mooy Niang Ballo waaye diggante Ndigal ak ki nga xamante ne bi mooy Bulldozer tey nag maa ngi fi nga xamante ne bi mooy Almadi fi ma ko fekk nag xaw na ruqee xam naa lépp nag ci wàccaay combat bi dañ koy nuyu moom Ndigal bàyyi ko mun nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi Ndigal maa ngi la nuyu baax a baax di la siyaar. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëfati si Ahmadou Karam Mbàkke Noreyni alxadimiya day defar réew zahiran wa baatinan nuyu si Ahmad Mbàkke bu baax di nuyu waa Sukóori yëpp ak waa Daaru Musi di ñaan yàlla magal gi ñu jëm suñu moom dafa ñu tawfeex jàll si jàmm salaam di nuyu nag fi ma fekk muy suma sëriñ sama xarit sama kilifa sama lépp muy sëriñ Abdallah Diouf waaw muy ku baax di ko jàmbaar di ko bëgg sëriñ Saaliw di koy dimbali doomu aadama yi di sama lépp man moom mooy sama lépp wax dëgg yàlla waaw moo tax tey nga ñëw fekk ma fi bu ñu war a tourné émission bi pour waxtaanee làmb di nuyu waa Géejawaay gépp tamit ak waa àdduna bi yëpp di nuyu Sénégal ak monde entier yëpp maa leen nuyu. dafa mel nag Ndigal combat bi ñor na wala ndax fi ma la fekk nii tey moom macha allah du ma fekk ku ndaw. waaw xam nga làmb moom boo si nekkee di si dugg am bu lay ñor ak ñàkk ñor moom mooy xamoo li xew ak surtout làmb léegi nga xam ne si di dafa bëri lépp bëri boo daanoo ñaanu ma ko yàlla da ngay daanu rek waaw moo tax quoi moo tax lu bëree bëri du ma si bëgg di si ndam na yàlla suñu boobu moo koy maye mais lu ma si dugg daal daa si def fulla ak fayda ak jom wane lépp lu ma war a wane ba suñu boobam lu mu def rek ñu xam ne suñu boobam moo ñëw dogalam mais ñun moom lépp lu ñu war danañ ko def incha allah rabbi. Ndigal nga jóge ci combat sa diggante ak Armée am ndam ci kawam bi nga koy jël maa ngi dégg yaa ngi tooñanteeg ñoom Bulldozer général Malika ñu naan la quart final la ñu naan la demi final la ñu naan la final la nga daan Armée ñu ne waat dit ba tey Ndigal génnul ci gétt boobu noonu nga jël Bulldozer lan moo la ko jëloo. waaw man moom sama philosophe sama kii lan la woon su ma daanee Armée bëre général mais nag diggante bi ma fi bëre Armée général am na fi ay combat yu am solo macha allah yàlla may si ndam kon pour mu wàññeeku waat di bëre man du yomb sama cible tamit doon Bulldozer wax dëgg yàlla bëggoon naa ngeen lu gën Bulldozer mais comme moo fi sës dem nañ ba tamit moo fi nekk ñu war a bëre même pas combat bi taxee matul un mois xam nga te man mbër laa làmb laay def maa ngi entraîné
mais naa ko jël boole ko si lim bi rek après ñu jàll si leen. jël ko boole ko ci lim bi ndax loolu dina yomb. waaw àdduna moom dara yombul. waaw àdduna moom dara nit moom bu jógee ànd ak i mbokkam nga jóg ànd ak say mbokk. xam nga da mënut a yomb quoi mais nag ñu ngi séntu ndam te di ko yaakaar te di ko dagaan suñu borom waaw. adversaire bi nga jël xam nga ko. waaw xam naa ko tuuti rek champion la wax dëgg yàlla. champion la mi ngi def ay preuve am mi ngi si bëre simple bi tamit di si defaat lu am solo macha allah. di ko si ñaan mu continuer mais nag làmb lañ boole quoi bëre door. benn takusaan muy le 16 incha allah. xam nga ni bu ñu jëflantee après tamit dina xam ne yii bii di yooyu quoi. mais xam nga ni day bëre day xeex te daan na ci li muy. looloo tax ma jël ko nag man parce que su dee tour maa ko ëpp si làmb. bëre door bi ñu nekk mais bu fekkee ne nangu naa kaa jël parce que favori bi gën a ñu def. ñëpp def ko favori moo tax ma jël ko. pour dolli wane naa sax parce que daan naa armé mu ne armé tànkam doon métti moom maa ko ma xam naa ne yaakaar naa ko bokk te moom mi ngi def ay preuve mi ngi compétir kon xanaa moom su ma ko daanee moom dina nangu moo tax ma jël ko loolu rek la may du leen pour daan ko moom ma xam ne armé ñàkkul jom yaa fuusul daa di jëg daanaan bu ko mën. mais tey ñëpp ñu ne tamit est-ce que nekkul xaw tuuti nekk tuuti risque par rapport ak tey fi ndigal toll ci carrière làmb ak xale bi nga xam te ne mi ngi ci yoon te fi mu toll lu taxaw ci kanamam da koy tracé. waaw mais man moom si risque laa dëkk ci comme combat yu bëri boog soo xoolee ay Jacob Balde kaw gu dee may bëre ak moom Wos jàmbaar benn booy ñemee ko ba tey ji mi ngi mënta am combat du yaafu sam du dara mais dañ ko ñàkk a ñeme man nag combat yooyu ba sa taxaw sama kanam ñu ne moo fi des ma jël ko wax dëgg yàlla parce que man góor yàlla la te bëri laa gëm quoi te gëm naa ne am naa mën as tuut te ndam damaa xam ne yàlla suñu boobu moo koy maye bi mu dogal nga war a am ndam moom da nga si am ndam bu mu ko dogalu doo si am ndam mais da nga wane fulla ak fayda bañ a wane benn yaafus yàlla may na nga sante ko te dem uti leneen. jël ko mel ni Bulldozer entraînement yi day yokk wala day wàññi. non man ma entraînement ni may paree combat laa koy paree pire et dire rek man su ma amee combat wax dëgg yàlla lépp luy nuyu caaxaan dama koy moytu concentré aussi parce que yàggul quoi. des fois adversaire bu laajtee nga wàññi entraînement wala masse wala yooyu. non entraînement benn adversaire buy laaj nga wàññi entraînement amut mën nga wàññi masse nag quoi mën nga jël combat ngir bañ a jël poids ngir bëgg a bëre te combat bi si yooyu la bokk bëgguma si poids xam nga mën nga jël combat nag comme sama combat armé dama wàññi poids bu bëri sax pour bëre ak moom sama combat Wos jàmbaar dama dem pour yokk poids pour ñu mën a bëri xam nga loolu rek moo si différence mais pas quand coono bi moom benn coono lay doon moom wax dëgg yàlla dañu ciy def ay coono yu métti. yaa ngi moom seen présentation mu saf sap tàng jër face à face bi keroog tamit la même chose yaa ngi moom lan la dafa am loolu mbokk yi ñaar wala am dafa am loolu daje wala qu'est-ce qu'il y a. waaw dañoo bokk génération di ay xale rek mu bëgg li mu bëgg ma bëgg li mu bëgg moom mu jàpp ne man li may def mënuma ko damay leen a jaay nax leen daan leen moom ma jàpp ne moom mënul moo tax ñun ñaan nag suñu affaire yi mënut a yomb quoi te xam naa ne bëre bu soobee yàlla noonu lay demee parce que moom dafa jàpp ne su ma taxawee si kan dafa ma fa war a jëlee facilement te man gisuma loolu waaw moo tax daal warante bi métti mën na si am moom li mu yaakaar mën na ci am déception bu rëy a rëy. nee na théâtre kat lay bëreel comédien lay bëreel mais yow moom wax dëgg yàlla ndigal bi ñu xamoon ak bii bokk. waaw moom loolu la gis te du ma ko bañal ni ko ne li nga gis moom na jàpp loolu indaale ko rek man moom maa ngi toog di nekk sama ruq di liggéey man jàpp naa ne champion laay bëreel ndaanaan laay bëreel te ndaanaan laay waajal tamit waaw waajaluma comédien waajaluma ko nekkoon mbër kaamil laay waajal incha allah te su ma bëree moom pare dina xam li tax ma wax loolu. mais ndigal dama jàng ci yow changement dafa am da ci communication bi adversaire bi la gars yi dañu la woo ci dox xamal ni la am nga combat wala lan la. non du ay combat gars yi war nañu ma si roq xam nga tamit ni ku ne am ñu la bëgg am ñu la bañ amay kilifa yoon nañu lay seetaan te Sénégal xamuñ kuy wax pour nit ñi kontaan wala sa xol rafet yéen ñëpp ñoom jàmm mais ñoom dañuy gis ne yow da nga ñàkk fayda wala dara te fekk du loolu làmb kenn du la fay ay millions ngay ñàkkal fayda mais da di nit ki mën nga kaf mën nga zambala mais ñu at bi mosu suuf la ñuy war a ñàkk fayda waaye comme nag ñoom dañoo jàpp ne comme moom ni mu koy waxee toujours bëgg na te li may wax ni yàlla xam ne moo ma ko wax mu ne ma dama bëggoon nga neexal affaire yi ñu jaay bis bi billahi lazi la ilaha illa huwa da ngay déglu rek dañuy def sutuñ ko rek mu ne ma ñëw ne ma instant def naa benn interview waa Malika yëpp ne ma xaal tontu bi ma bëgg nga gaaw gën tontu bu ko defee affaire yi neex nit ñu xam comprendre coow li bari xam nga ba nag su taxawee si kanamu Sénégal yi ne ma yow da ngaa bari wax imagine toi ñaari dafa méngoowul ma xam ne kon kii nekkee ku muy jaxase Sénégal yi lay wër moo tax ma ignoré ko waat soo gisee combat bu mu si wax ju bari ma ko ignoré parce que moom wax la bëggoon ci man pour am coow bu soobee yàlla du ko si am fulla laay wax ak moom fayda bëreeg moom fulla fayda daan ko si fulla fayda dem sama yoon ma xam ne man mënee naa bi chaque jour ma wax leen ko man lu ma bëgg a mel man naa kaa mel waaw man lu ma bëgg a mel man naa kaa mën naa toog journée du ma wax ak kenn loolu yàlla bindee na ma ko mën naa di kaf di ree mën naa ambiance mais fulla ak fayda tamit bu jotee mën naa ko ndigal fa la ko combat bi toll waaw ñor na ma trop parce que sama combat àddina la ndax jël naa ko ñu bëri di wax booy bu favori instant yi ma dafay nekk boxeur lay dem Europe de boxeur ko ñëw
xam nga day dem indi sax di uti gàllaaj lépp dégg naa ko xam nga waaw dégg naa fu ne lay dugg mais loolu lépp yàllaa ko yor loolu lépp ci loxo yàlla dellu si waat indi bi nga dégg moo tax tey nga xëy ñëw làqatu non man fii suma kër man sama combat yi pour fii laa koy préparé fii laa tëdd parce que fii moo ëpp récupération fee ba fay toog sax gars yi ñëw jaabante bi loolu la kese mais fii yàlla kese fi nekk waaw ñun xërëmuñ fiti suñ defuñ lu bon ñun yàlla kese waaw ñaan suñ si yàlla lay ñaan suñu ko jaamu yàlla ñaan yàlla maa ko lépp si yàlla dellu si waat te delluwaat nañ lépp yàlla ñu ngi koy ko ci yàlla di ko fa xaar incha allah empereur yi fa la leen combat bi ñor na leen trop ñoo ma teg ay coono ba ma sonn nii wallaahi ansi ñoom ñëpp ñor na leen Macha Youssou Balla Gaye 2 maa ngi leen nuyu en passage ñoom ñëpp wax dëgg yàlla combat bi ñor na leen lool ñor na leen baax a baax ñu ngi may teg coono yoo xam ne gëj naa kaa tegoo franchement Bulldozer loo koy yóbbante waaw yóbbante bi du bari mooy que ni na waaj rek te lu mu waaj am na tur mu tuddee de kuy jouer théâtre kan wala xam ma sax man bàyyi ma saxal si yooyu nee naa du waxi ñàkk fay du ma si débat li ma si wax daal li ma ko mën a xamal mooy moom mooy Baltasar bu benn baraak Baltasar benn baraak moom la te xam na li ma koy wax bu baax a baax te Baltasar mooy gone gi nekkoon Guinée di ëmbal jabari jàmbur yi moom mii la te li ma koy wax nii xam na ko bu baax na bàyyi sama koñ bi muy ñëw nag waaw côté ravin bi na bàyyi foofu na bàyyi tàggooti gàllaaj ñëw ravin tëdd waaw jabari jàmbur ji mu topp ba tas sëyam na bàyyi booy mu bëgguma woon dugg si wax yooyu gis nga àdduna fii dañoo jege fii bu dee damaa sos yàlla na ma daan bu dee ñëwut sama koñ côté ravin di fa noppalu see yàlla na ma daan fa lay tëdd def olala mën naa tudd tur jàmm du ma tudd tur kenn di toog tamit nekkul moo gën a calme comme fii ni mu calmé ci ah si jeeg ngay calme see jeeg bu xees pecc jabaru jàmbur ju nga noggatu ko moom tas sëyam bàyyi ko mu dellu sëy yow taxoo bàyyi ko mu dem sëy nga tëdd fa di noos di noppalu naan ay seeka c'est-à-dire gis nga ñun xamante nañ bu baax a baax je connais man li ma xam dafa bari dama ne patt rek te bëgguma saboté ndax làmb lañ nekk non si làmb lañ nekk quoi làmb du affaire weeranteeg xasante waxante mais comme moom moo wax di ut ay tur yu salte naa ay yaay lii yaay laa ma war na ko man li ma xam moo ëpp li ma xam waaw dama ko yàgg a topp muy dugg ruq boobu waaw sama xaritu mbër moo fa dëkk xam ma tudd ma tur yaa tudd tur sama xaritu mbër moo fa dëkk su may dem entraînement ñooy ànd suñuy dem entraînement muy dugg si mën na faa dugg heure bi nag bu guddi di seetlu demal nga entraîné te waaj sa combat bi ma ne xam na li ma koy wax defut léeg-léeg day jóge signature jàdd fa léeg-léeg mu tàggoo wuti gàllaaj ñëw dugg tëdd yéen waa Malika bu ngeen yaakaar seen waaj day waajul de si boppam la ne noos gu métti ci la nekk di seetloo ko noos li ma koy wax moom a gën a xam wax naa ko koro supin ba maanaam ay sama mën na ko yow doo bàyyi wax leneen yooyu nag moo woon na ñàkk waaye mais comme yow ma si woo naa ko si woo te des na yeneen maa ngi lay déglu soo waxee leneen naa waxal leneen xamante nañ baa soo ko ne maa la gën a yara di gën laa jàppandal samay wax daa jàpp na trop te mu mën naa ko billaahi lazi te li ma koy wax wallaahi dëgg la waaye xam na bu baax si xam na li bu ko déggee xam na man xam naa ndaw si xam na keneen ki may wax xam na waaw jar na ko de na bàyyi jom ndaw si ndax nee na man la faral moom wax dëgg yàlla nee na fa xam waxe la rek ndax yow nee na man la faral bañaa ay dóor la kay non duma fa dem duma fa jaar man day na sëkk man yàlla ak yonent bi rek soxna dafa mel ni combat bi ñor na ko parce que gëj nga def open press wala gëj nga préparé open press mais kër dama la dégg nga ne yaa ngi préparé pour open press waaw boo gisee ma wax ko Thier ñun ay mbër lañ te yow Thier wóor na ne géejuwaay ñu dañ ñoo bëgg parce que man mbër géejuwaay ñëpp lay défendre man ñëpp lay demal ñëpp laa am leen teel mais day dem yàgg làmb day bëgg a rey si benn ko ñu jàpp ne amoo coow wala amoo mbooloo léegi nag comme ñoom foofu la promoteur yi xool waa géejuwaay ñoo ma ko demandé ñoom mayu jàmm ñama léegi ñun dañ koy def wane suñu bopp waaye ne je suis là quoi waaye ne ñun pare nañ waaye ne ñun bëgg nañ waaye ne ñun am nañ ko mbër yaa ngi fi parce que bu dee bëri kenn daaxuñu ko macha allah leneen ak leneen mu ngi fi kon nag pourquoi pas ñun tamit waruñu jóge niveau bi dem si beneen niveau mais toog si ay biir di bëri ba kañ xam te loolu nag pour maa nekk foog nga te làmb léegi amatul ay du maas dabante la ak mbooloo yow dàqala bëri Sénégal boo amul mbooloo gars yi bàyyiwuñ la xel gën a leen niil boo amee mbooloo te ñu fi gën a sax siiw nii mu si ba genn waa dañoo niil mënuñ lu bëri mais seen ginnaaw moo leen yóbbaale léegi nag ñun nag bu ñu mënee bëri macha allah yàlla ginnaaw gi ñëwaale kon kan moo ñu ñemee jox ay bil ay ëmb seen nga ñuy jox ay ñeneen ak ñeneen mais doon jox ay bil désert léegi nag suñu mbooloo lañ bëgg a wane pour suñ prochain combat bu neexee yàlla duñu sax ñeme jox booy ndaw yi dañuy wax ay booy duñu sonal si combat yi baax fooy ñu xaalis ñu bëri voilà looloo tax ñu woote ko di si woo géejuwaay gépp nag waaw xam naa le 9 février nag lañ gën a yaakaar dañu ko bëgg a def bisu dimanche le 9 dimanche prochain mooy combat bi boo ko defee géejuwaay gépp mën a génn am temps ñëw ñu waxtaane ko waaw ampleur bu mag bi moo koy gérer mooy ñëw Balla Gaye 2 mi ngi koy waajal
bu baax ñu ngi wàcc ñu ngi entraîné chaque jour suba ngoon gu dee ba ñu ngi entraînement combat bi yëpp moo ne suñu ginnaaw duñu ko àndal ñu ngi xaw a rey di si woo Lac de Guiers Gouye Gui Sa Thiès ñëpp daal mbëri Guédiawaye yëpp Tanor yëpp ñu ngi leen si woo ñoom Fils de Balla Youssou Ndour Thiat Daouda Fall et cetera Gakou 2 soo limee doo matal ñoom Jackson ñoom ñaabu ndaw waaye kiri wàllu yëpp ñoom ikiri Njaga Sa ñoom Njaga Doole daal bépp mbër bu mag ñoom Marley xama Pape Thiam ñoom Dame Junior boo yooyu ñoom Balañ côté boobu yëpp ñu ngi leen di woo bàyyi ñu kenn mëddaa ñu ngi koy woo si open press bi di woo xama ñëpp daal waaw Balañ bu ndaw ñu ngi koy woo di woo boo yëpp waa Guédiawaye yëpp parce que benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar xama di woo daal Guédiawaye Alioune Seye 2 tamit ñu ngi koy woo suñu grand Liu Diane moo géré lool moom mooy monument bi Père Diaw xama dañ ko tuddee ay nit pour ñu ñëw waa Massam xam nga seen bokk waa Paku Baye Moussa dawaka sey ne deux boulangerie sama gars yi waa marché Mame Diarra xama ñu ngi si woo ñëpp incha allah rabbi di ko waajal bu soobee yaa ñu dem si waaj pare la combat jours yi ñëpp nañu ma seeyal kaw yi bàyyi ma ak suuf gi Bélazère man nag moom ñu jëflante ni mu ko bëggee ma bëree nu ma musul bëree wala nu ma gëj a bëree incha allah rabbi waaw kontaan naa ci yow waa Touba tamit ama seen fay waa Touba ama seen fay ku mel ne sëñ Samba Ndour xam nga sëñ Dame Samb waa Touba yëpp su ma limee du mat ñoom Thierno Diop Daniel Cheikh ñoom Abdou Sarr ñoom sëñ Modou xam nga ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi ñu waajal ko incha allah ak sëñ Abdou Khadir bu baax a baax sëñ Baye Jili ku baax la day jàppale école de Balla Gaye xam nga di ko woo tamit si combat baax di woo waa Touba yëpp waa Njàmbur tamit suñu waa dëkk yëpp maa ngi leen di woo ak waa Bawol ndax man doomi Njàmbur ak Bawol laa di woo waa Refane Esenitine maa ngi koy woo bu baax a baax a baax sëñ Gédé si la boobu tubaatul maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo képp kuy jàppale ndigal ak ku koy bëggee xam nga xel day fattu léeg-léeg nga toog si da ngay bëgg a tudd ñoom xel day di woote ne Babel Seydi Fatsey maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp si combat bi ak ñoom Mbaye di foncé ñoom Lomfor ñoom Tafa Thiam ñoom ñëpp maa ngi lay waa Cité Barak tamit Thiel Balla Gaye ñooy contact si combat bi ak waa waalo yëpp maa ngi leen woo Thiel Balla Gaye si ñoon kon ñooy contact si ñoo koy contact combat bi mais résistance bee des am na doole mais Thiel résistance bi moo des liggéeyaat ko incha allah di baaluwaat ak ñëpp su fi naaj ñun la lu fi naaj suñu borom la boog lu fi ñun la parce que doomu aadama matul yooyu di la sant bu baax di la gërëm di nuyu nag président ETDR DG Kanji waaw combat maa ngi si woo di ko wax ne combat baa ngi am naa combat la si mu jàpp si bu baax a baax ak gars yi jaajëfal baax a baax man kon Aliou mbégte ak kontaan ci ñu doon suivre ci ETDR daal gis nga moo xamante ni daal ba maanaam comme que jaajëf bu baax wax jàmm ak xewal daal ñu ko ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal